salaamaaleykum chers internautes Dak Médina. tey nag seen lamb ci biir Dak Médina tey dafa ñëw fii ci Rue 1 angle 6. mu nekk sama première émission nag ci lamb ji seen doomu nday Mbacke Faramaren moom moo koy def l'incontournable tey ñu ñëw fii Rue 1 angle 6 ñu seet fi mbër mu mag ñu koy wax Dogo nekk écurie Soumbédioune. écurie Soumbédioune ku ko xam-xam ni père Boy Kayra mi nga fa. doomam Diène Kayra mi nga fa Kayra junior Kayra 2 mi nga fa bébé Diène mi nga fa ba ci Dogo Boy Dogo bi ma nga fa ay mbër yu mag jaar fa nag ay Kati junior ay Kayra numéro 2 mu nekk écurie bu mag Boy Kayra yor ko. ñu génn seen sortie ñu daan leen ki di bébé Diène dañ ko daanoon ki di Diène Kayra ñu daanoon ko dañuy nuyu Boy Dogo rek ñu laaj ko kat mooy Boy Dogo ñu ngi leen nuyu. waaw maa lay fay grand bi di la ziar di la jox sa wàccuwaay xam nga di nuyu waa Médina 1 ba 45 ans di leen nuyu di leen jox seen wàccuwaay ñoom tamit waaw. Boy Dogo ñu seet la fii ci Médina bu ñu xamoon Boy Dogo mooy kan ak fan la jógee ak fan mooy cosaanam. waaw Boy Dogo fii mooy cosaan Médina mooy cosaanam fii ngeen ma fekk nii fii laa cosaanoo fii laa fooyee Médina fii laa fooyee fii laa defee sama lépp. fii laa dëkk fii laa xam waaw Médina fii laa xam fii mooy sama cosaan waaw. avant ñuy dugg ci làmb ji lan moo la inspiré. nekk mbër. kan man waaw man dama nekkoon booy fii rek xam nga nekk fii Rue 5 fii di nuyu waale waa Rue 5 bi xam nga di leen masawu marché Rue 5 bu nekkoon fii xam nga gars yi dañ leen jëlee quoi mu nekk lu metti xam nga di leen masawu bu baax parce que marché bi ay nit ñu bëri ñoo fi doon liggéey. mun naa ne sax société la woon billaahi gars yi bëri ñoo fi doon daan doole yaakaar si marché bi gars yi jëlee leen fi di leen masawu bu baax ma nekkoon ci marché bi nag si booy yi foofu fa laa doon Rue 5 fa laa doon fréquenté waaw dama doon liggéey foofu si marché bi dama doon fees fa laa doon liggéey xam nga di fréquenté booy yi ay ñoom bébé Diène bu ñuy bëre ji mbapat may ànd ak ñoom fii nii terrain dégo bu ñuy bëre ji mbapat may ànd ak ñoom ay Sidi jaasibal xam nga noonu laa def nag ba kii bi dugg ma mais bébé Diène moomu njëkk a takkal ngeem ma bébé Diène. fan la takkalee ngeem. écurie Soumbédioune boobu dama doon ànd ak moom chaque jour entraînement di ànd ak moom chaque jour entraînement benn jour ma ñëw entraînement nii rek après mu takkal ma ngeem mu ne ma kaay contact billaahi gëmloo ni ma boo gëmee sa bopp da nga war a nekk champion billaahi bébé Diène moo tax ma dugg si làmb. waaw kon bébé Diène moo dugg ci làmb loolu def naa bébé Diène mooy sa idole ba xam jaar nga ci mbapat tamit. waaw mbapat jaar naa si mbapat àll bi yàgg naa dem si àll bi mais bëriwuma lu ma bëri mbapatu koñ nag mbapatu koñ bëriwuma lu ma bëri ay tournoi daal bëri naa lu ma ko bëri moom. ñaata drapeau nga jël. ay tournoi jël naa 5 drapeaux. waaw. macha Allah. bu ñu génnee foofu dem ci bëre dóor bi ñaata combat nga am ci ba arène nationale. bëre dóor bi moom am naa 3 combats ren. ñaata victoire ak ñaata défaite. am naa benn victoire 2 défaites. kan ak kan nga bëreel. Top 5 laa bëreel ak Cheikh Sita ak Pape Cargo. kan nga mujjee def. Pape Cargo laa mujjee bëreel. Pape Cargo écurie fan. écurie benn baraak mbooloo yëmbal waaw. léegi promoteurs yi lan la ñuy xaar ci Boy Dogo. promoteurs yi ñu la ñuy xaar rek ñu ñëw def seen kër ñoom ñu ngi entraîné toog jàpp suñu ñàmbur ñoom entraîné xam nga di préparé te daa am si luñ jugee quoi moo tax wax ju bëri sax waruñu mais daa am si luñ jugee waaw looloo tax. Boy Dogo est-ce que mën nañ xam ñaata séance lay am par jour. man instant yii maa ngi def 2 séances par jour. 2 séances par jour waaw. benn bi foo koy defee salle wala écurie ba. waaw benn bi salle laa koy defee benn bi géej benn bi écurie ba waaw. léegi Boy Dogo gis nañu gouvernement bu bees bi kii di Birame Souleye Diop dégg nga li mu wax li nga xam ne moom mooy mbëri yow loolu boo amoon loo koy tontu ak loo koy wax ak loo koy conseillé lan ngay wax. kàlla si. Birame Souleye Diop ministre bi waaw. waaw di ko wax ni ñun mbëri yi nii ñun ñoo leen fal rek ñun mbëri ndaw yi nii ñun ñoo leen fal parce que ñun mbëri ndaw yi nii ñun ñii wax ak yow ni ay patriotes yu mag leen barke Serigne Touba Mbacke. billaahi ñoom buñ xool ni mbëri mag yi cuub nañ seen drapeau rek ñu bëgg a yàqal làmb ji wala ñu bëgg a yàqal mbëri
nañ xool si mbëri ndaw yi parce que ñun ban méttee ñun ñoo fi nekkoon doon kaasal kii askan bi ku si mel ne ay Tafa mbër xam nga ay booy bëri barke sëñ Touba mbëri ndaw yi nañ doon rayante di faar ñun ay patriote mag leen xam nga buñ xool ni mbëri mag yi mooy loolu rek xam nga ñu bëgg a ne làmb ji mooy loolu parce que làmb ñun si leen yaakaar ñun suñu leen yaakaar pour tere suñu waajur barke sëñ Touba parce que boo xoolee làmb ji instant yi nii léegi jamono ji fu mu toll nii mi ngi defar ay booy yu bëri parce que boo ko bëggee yàq booy yu bëri dañuy ay bandi la ñuy doon barke alxuraan làmb ji instant yi nii boo ko bëggee yàq booy yu bëri dañuy dugg si loo xamante ni mooy loolu ay banditisme parce que làmb ji instant yi mi ngi defar ay booy yu bëri instant ay booy yu bëri yi nga xam ne nii dañ doon def la ko sudul noonu instant yi nii làmb ji moo leen dimbale bañ génnee seen waa koñ dal leen ngemb jàppale leen ñu dem nekk mbër bàyyi lu bëri kon boo bëggee yàq làmb ji da ngay indiwaat beneen kii ngay indiwaat rek ci dëkk bi. yow tey boo amoon message booy lancé Bassirou Diomaye Faye rek lan nga koy wax pour mu ñëw jàppale leen yéen mbër yi. waaw nañu ñëw jàppale ñun jeunesse bi rek ñun jeunesse bi parce que ñun ay jeunesse leen ñoo ko fi teg ñun ay patriote leen ñoo ko fi teg ñun ay jeunesse leen mu ñëw jàppale ñu xam nga ñu doxal làmb ji quoi parce que ñun làmb si leen yaakaar ci leen bëgg a teral suñuy waajur waaw loolu laa koy lancé ñu bañ a yàq làmb ji. dëgg la kon dégg ngeen message boobu ki nga xam ne mooy Boy Dogo lancé son président de la république gis nañ tamit ay promoteurs yu dëkk fii comme ay Assane Ndiaye ak yooyu est-ce que yéen a ngi leen di rapproché pour ñu tëggal leen combat. waaw man moom promoteur yi ma xam fii moom kii laa xam Teranga production Thier prési ak Baba Diaw laa xam ñu dëkk fii maintenant. Baba Diaw day seetaan site bi léegi wax ko mu dëgg rek lancé ko message. waaw Baba Diaw ñu ngi koy xaar bu baax moom tëgaloon na ma combat fii mais dafa yàqu woon daa amoon ndog-ndog mu yàqu mais ñu nee na ma dina ma tëgalaatu combat di ko wax ni ñu sa booy mi ngi toog di la déglu rek boobu ba léegi waaw. yow tey lan ngay wax sa waa écrit muy écrit Soumbédioune ci jàppale beeg ci père Boy Kaïré tamit tey lan nga leen soññ pour ñu jàppale jeunesse bi parce que comme ni nga ko waxee dëkk bi métti na amul xëy amul liggéey ñii di mbër yi seen bëre mooy seen gen pain buñ ko yàqee rek yàq nañ loo xam ne mënatuñ koo defar léegi ban message ngay lancer rek pour sa waa écrit. waaw sama waa écrit ñu gën a jàppaat bu baax rek xam ni ñoom am nañ ay boo yoo xamante ne ay talent leen quoi am naa boo yoo xamante ne ñii si biir écrit bi buñ leen jàppalee dañuy dem. ku ci mel ni kan ak kan. ku ci mel ni Bass VIP mi ngi fa sama Zimo mi ngi fa Caatu Kayre mi ngi fa ay Xeeru Faas Mbañi Kayre xam nga ay Jéen Kayre xam nga Jaasi Pël Ñoxor booy yu bëri ñu ngi fa su ma limee damay juum barke Sëñ Touba ñu gën a xam ni ñoom ay boo yoo xam ne ay avenir leen si làmba ñoo nekk si biir écurie bi ñu gën a encadré waa jàppale leen barke alxuraan parce que jàppale bi dafa xaw a des billaahi jàppale bi dafa xaw a des trop waaw. gisoon nañ fi tamit problème Ada Fass jàppal Bébé Diène Baye Diène Kaïré problème boobu te ñu bokk Médina Fass ñu ne du ñu bëri seen biir lan moo indi noonu boobu. non man waa mbëru Médina rek laa lijjanti man ay mbëru Médina kese laa lijjanti man. mais gisoon nañ fi Ada Fass tamit mu demoon fi nga xam ne mooy signature de contrat am ak problème waa Fass booy Ada Fass yi. non waaw loolu noonu xam nga accident de travail la woon rek xam nga mooy loolu. réglé nañ ko. non réglé wu lan. mais bëri lan mooy seen problème Gueule Tapée Fass Colobane Médina lan mooy seen problème. non booy nii booy man Bébé Diène man moom laay àndal Bébé Diène laa xam ak Diène Kaïré ak mbëri nekk Médina yeneen mbëri moom mooy loolu moom non. mais Bébé Diène anamu. Bébé Diène mi ngi fi. mais xanaa dafa lëlu. waaw sànq dafa loolu waaw. am na combat de. waaw am na combat. sax xam na ko. Zarko tamit am na combat de. waaw Zarko moom mi ngi fi de mooy freiné xale yi de te dafa def loo xam ni Médina daan ki nga xam ni mooy Mbaye Guy gi daan Ada Fass daan ki nga xam ne tamit mooy Diène Kaïré Bébé Diène war a ñëw jëlee leen revanche loolu est-ce que dina yomb. waaw loolu méttiwul barke Sëñ Touba loolu méttiwul. billaay loolu Thiès barke Sëñ Touba Zarko moom moo la gën a xam ne am na combat. billaay non mbër daful mi ngi entraîné bu baax xam na lu ko war. barke alxuraanu karim. yow tey bu ñu la woon tëjal comme temps bi jeex na lan ngay tëjee ak ñan ngay gërëm ak ñooy woo pour ñu ñëw jàpp ci. waaw di woo waa Médina rek ñu ñëw jàpp si bu baax parce que man doomu Médina laa quoi man doomu Médina laa man Médina laa dëkk xam nga
lu ñuy jàppale ay yeneen mbër yoo xamante ni dëkkuñu Médina ñu ko jafee seen jàppale seen booy yi nekk dëkk fii nii kon problème du am barki alxuraanu karim parce que bëri na ay booy yoo xamante ni fii leen dëkk dañuy soxla jàppale bi fii nii ay booyoom dañuy fii leen dëkk ay talent leen quoi barki Serigne Touba ku leen jàppale ñu dem barki alxuraanu karim mais amuñu jàppale bi moo des barki Serigne Touba billaahi xam nga di woo ñu ma doon jàppale sama combat bi nii xam nga di ku si mel ni Amath Diédhiou maa ngi ko doon woo maa ngi koy woo international waaw moom sama combat bi passé jàpp na si bu baax xam nga di ko sant bu baax di ko gërëm xam nga di santaat xam nga kii Pa Serif l'international moom tamit jàpp na si combat bi bu baax xam nga ñooñu daal laa am ñu may woo di waxaat waa Médina ñu ñëw gën a jàppale booy waaw 100% Médina bi tamit 100% Médina bi 1000% Médina bi waaw 1000% Médina bi ñoom tamit xam nga rek dafa am kumba am nday ak kumba amul nday 1000% Médina bi ñoom nekkul ni ñëpp la ñuy jàppale nekkul ni ñëpp la ñuy jàppale xam nga dañuy jàppale ñi bàyyi ñi te loolu du yoon dañoo war a xool mbëri ndaw parce que xamuñ kër ëllëg kam mooy doon champion dañoo war a boole ñëpp jàppale kon ko 1000 yamale ñëpp kon ko 1000% Médina la ñuy xaar mais buñ jël ñaari mbër rek yaakaar ne ñoom ñooy mbër yi loolu buñ ko defee rek loolu du yoon quoi man loolu laa gis barke sëñ Touba dañoo war a ñëw jàppale booy dañuy am combat lu ñu am jàppale barke sëñ Touba dañuy sonn barke alxuraanu karim booy fii nii billaahi man loolu daf may metti barke sëñ Touba dañuy am combat duñ jàppale booy du nañ ba pare ñu ne 1000% Médina barke yàlla te booy fii nii mbëru mag bu si am combat booy ndaw yi dañuy rayante barke alxuraan yéena ko mu am ndam billaahi mais booy ndaw yi tamit bu amee combat dañoo war a ñëw jàppale leen barke sëñ Touba billaahi jàppale bi dafa xaw a des quoi waaw. kon mbokk yi lii la leen indiloon lamb ci biir Dak Médina ku koy def muy Mbacké le Faramareen ñu ñëw seet si fi nag xale bu am avenir ñu koy wax Boy Dogo bu nekk écurie Soumbédioune moom nag woote na def na interprétation woo na ñi nga xam ni ñoom ñoo ko doon jàppale muy Pa Chérif ak ki nga xam ni mooy l'international bu nekk Médina wane tamit ki nga xam ni moom mooy président 1000% muy Tam tu es mon ami dégg nga Dogo lu mu wax neneen mbir mi nañ ko teg ci yoon ñu bàyyi ku mu am nday bi ak ku mu amul nday bi parce que Médina mër bu ndaw amu fi mër bu mag amu fi ñoom ñëpp ñoo yem képp ku yeewoo Médina rek 1000% bi da la war a jàppale kon du ma tëj te gërëmuma sama caméraman bi Adama di leen wax ñun tàllal na leen seen loxo mooy mbëri nekk Médina Fass Gueule Tapée Colobane Serigne Ndiaye Coriace yaa ngi may déglu émission bi di ñëw yow laa ko bëgg a defal nga teg foofu sa baaraam dinaa ñëw fi nga xam ne moom mooy Rue 17 seet la jërë ngeen jëf.